sonn ku ma dimbali laa bëgg. amoon na ñu ma jéemoon contacter benn daam bu nekkoon ci Facebook bi ñu koy wax Ndeye Maguette moom day jàppale ay jigéen. bi ma la contacter noonu juste après si laa duggee xool moom elle m'a écouté nee na ma jaar la rek te sa doom boobu moo tax nga war a gën a góorgóorlu defaraat sa àddina te lépp dina defaru. tey boo amee tey koy digal mooy nit ñi nga xam ne ñu ci bari ñu ci kàttum xaalis bi wala am ñoo xam ne dañ cee bëgg dugg lan nga leen di wax. wallaay nañ si génn ni traumatisme la day détourner comme détournement day mel ni sa àdduna dafa tukki dootoo amati même sax sens joie de vivre bi nga war a am doo ko am dootoo génnati dem fenn sa réputation yàqu surtout booy wër di lépp wala nga jël xaalisu jàmbur dootoo mënati dem fenn nga du dem fenn parce que ñëpp xamal nañ la des fois da ngay dem toog ci région bi dem liggéey foofu gagner sa vie ak noo ko mënta amee parce que peut-être ñooñu xamuñu la mais à chaque fois moo lay jël benn pas rek damay xalaat sama doom. moom xaw na ma ndax mas nañ laa chantage ci loolu. waaw mos nañ ma koo def benn yoon te yaakaaruma ko woon. lu mel nan. waaw dama ko ne dama am urgence mu ne ma on se va à tel endroit mu ne ko jaru ko kii yaa ngi fii moyen de transfert yi et tout. mu ne ma kon yow soxlawoo affaire bi soxlawoo xaalis boo ko soxlaawee mën nga ko ñëw jël te xalaa yaakaaruma woon loolu ci moom en plus rendre naa ko ay services yu bari ci laa ko menacé mu ne ko sa numéro dinaa ko dugal ci site yooyu nga xam ne dañuy baal ma sax mais bon ku nekk daal sa vie bëgguma juger wala ma dénigrer kenn. amul problème tey loolu dal na la nga ne yaa ngi ameel boru 1,650,000 nga wax. wax. soxna si. est-ce que yow soxlawoo li nga xam ne nii moom mooy ndimbalu psychologiquement tamit. si soxla naa ko bu baax a baax kay parce que man si situation bi laa xamee sax ne dëgër naa yàggoon nañ ma ko wax sax duma jigéen yu kii yooyu xawma sax ni ma koy expliquer wee j'ai toujours été une battante daal bëgguma woon dara bëggoon lépp di ko defaral sama bopp j'attendais rien de personne ba sama papa sax bëgguma ko woon wax yéen nii mu siy jàpp parce que dama koy naan bàyyil rek man dinaa mën a defaral sama bopp mën naa liggéey defaral sama bopp. mais ndimbalu psychologique xaw ma ba xamee boobu la. nee nga sa doom rek nga bëgg n'est-ce pas. waaw. yàlla mu la tiim ci li ngay wax n'est-ce pas. yàlla. sa papa tamit yàlla na ko yàlla yërëm defe naa ku ko bëgg nga. ma lay laaj nag ci ñooñu ñëpp ma tudd. ak sa aqullahi taala ndax bàyyi nga. bàyyi na ça fait 3 mois laalu ma ko c'est déjà quelque chose. 3 mois yooyu nga ñàkk koo bañ a laal est-ce que nekkul ne dangaa yorul xaalis bi képp. si des fois dinaa daan yor sax lii sama jëkkër doon envoyé sama doom mais loolu duma ko daan laal moo xam ne lu tax ma ne le mal est profond affaire bi dafa bon
sa xaalisu dépense danga ko daan jël di ko miser pare dootoo yor dara couche wala meew booy jëndal sa doom wala nga war ko yóbbu rendez-vous sa dootoo ko yor tu te retrouves au néant dara doo ko yor. téyel ma micro ma am benn baat bu ma ci sànni balaa lenn sama xalaat la nag sama xalaat la li may wax man la concerné man duma juger doomu aadama man duma juger benn doomu aadama ci li muy def wala li muy wax ndax kenn ku nekk ci ñun am nga loo xam ne ni yaa ngi koy def te bëggoo kenn xam ko amaana bu ko nit ñi xamoon xeeb la bu yàlla muy woon mbalaan moom la muur amaana ñëpp jommi man jàpp naa ne ni la ko dal lu métti la d'accord naa ci ñu nag sénégalais parfois am na ñoo xam ne nii dañoo yor xol boo xam ne nii xol bu doy waar li ko dal mën na maa dal mën naa dal Trésor mii di sama modératrice mën naa dal Mame Baye mën naa dal keneen ak keneen yaay Rasoul Barbi Senior mën naa dal ku nekk je la parce que yaakaar la ñuy am ba dem di ci jëli xaalis c'est-à-dire dem ba yaakaar ne mën nañ cee gañe dara fekk ne lu lay nax la moo tax ma leen wax carte xaalis baaxul li ngeen ci yaakaar nekku ci tey kii rek mën na koo firndeel kii rek mën na koo firndeel ci li ko dal man da ñaanuma yàlla nekk ci place am ndax li muy sentir moom dong ko xam man sant man xawuma ko moo tax kenn ku nekk ci ñun war ngaa sant suñu borom bi ca lan la defal ca la nga am ca la nga man ca la nga doon tey parce que am na ñoo xam ne nii tey lu ñu am ci kaw àdduna mënoon nañ la koo jox pour tey seen tranquillité kii tey lu mu su mënoon tey fay ay borom fàtte la nga xam ne nii moom mooy kàttum xaalis bi barke sëñ Babacar Si da koy def gëm naa ko ci ndax ci jafe-jafe yi mu ko indil tey yaayam bàyyi ko papaam génn ci àddina bañ ko jàppee mook doomam nekk jëkkëram bàyyi ko mu génn këram lépp ci kàtt xaalis liggéey ba mu doon liggéey ñu dàq ko ca lan moo la ko yóbbee kàttum xaalis mu nekk ci bopp bi ba pare nag teg ci mu yóbbee ko ci dem di leb ay nit ñoo xam ne nii dañoo amoon ci moom yaakaar mu nax leen wax leen lu dul dëgg pour mën a ñëw yaakaar na ni bu jëlee xaalis boobu dana mën a la mu pertoon mën ko récupérer muy leneen lu mu ko dugal nañ ciy def ndànk xaalis bi amul kenn ku ciy gañe loo ci gañe defaat ko ca ñi ngeen di gis ñii ñëpp ay coupon 221 ak ñeneen ñi nga xam ne ni dañuy bokk di am ay coupon ay fenkat la ñoom ñëpp lii rek war na leen tax ngeen bàyyi ci seen xel ñi leen di publicité dañ leen a fay ak maqaama bu ñu mën a am ak kuñ mën a doon ci TikTok bii du dara ab seetu képp la man mi fi nekk gënuma leen wóor na ma yéen a ma gën fuuf damaa rëy làmmiñ rek nekk ci ginnaaw écran di wax nit ñi di ma dégg waaye wóor na ma yéen a ma gën amaana bu yàlla muri woon tey la mu nëbb la may nëbb moom amaana doo kenn duma ci naw sutura bi yàlla nañ ko yàlla di gën a defal kon nit ñi xam ne ni ñu nekk ci TikTok bii di wax bu Mouhamed wax rek
ne leen dem leen ngeen dugal fii seen loxo ngeen dem dugal fa seen loxo lu ma leen wax seet leen ko seetaatal leen ko xool ne xam ne ni man mii di wax ak yéen gënuma leen ëpp ma leen xel loolu dama bëgg kenn ku nekk xam ko ndax fii kenn ku nekk ci ñun sab intérêt képp ngay wut ñu ci bari ci ñun seetuñu defuñu te yàlla rek a tax defuñu ngir yàlla dañuy wax ndax li nekk seeni poche xool lan la ñuy fay ñu waxal leen ko publicité la tudd publicité lu koy jàll loolu la ñu xam luñ leen mën a wax dañ koy wax ñoom seen liggéey la kenn du leen ko tere kenn mënu leen cee wax dara ndax nit boo koy tere dara danga koy tere loo xam ne nii boo ko teree teg fa dara yéen nag yéen a war a ibbi seen xel mi di xalaat bu leen nit waxee dara xoolal ndax lam lay wax dëgg la posewul question bàyyi leen dof-doflu bi ñëw rek tëju ràtt bu lu leen waay wax dara ngeen gëm ko mooy lan kaay leen am naa coupon bii day gagné ay waay man bu ma amoon coupon buy gagné yéen ñii barke Serigne Babacar Sy du ma leen soxla maa koy jël maay joué jox sama papa mu joué jox samay rakk ñu joué jox samay xarit ñu joué ba ñoom ñëpp gagné ma boole loolu lépp tee yàlla mi ma tiim xam na ko balaa ma koy jox yéen ñi nga xam ne xawma leen ci ndey xawma leen ci baay fii laa leen gisee ci TikTok bi dara xawma leen ko ñëw naan leen jël leen coupon bii ngeen def ko di ngeen gagné ngeen gëm ma kon amu leen xel yéenay dof ibbi leen seen xel mi di xalaat ña koy def du ñu dara lu dul bëgg dara ci yéen wallahi azim barki Sëriñ Babacar Sy ña koy wax ñëpp dañuy fen man maa ko wax képp koo leen dégg mu naan jël leen sama coupon bii day fen képp koo leen dégg mu am maqaama bu mu mën a am muy feeñ télé wala di feeñ ca la nga xam ne nii moom mooy tey ci TikTok bi wala ci YouTube bi mu ne leen dem leen ci diw coupon la day fen barke Sëriñ Babacar Sy day fen xaalis képp dañ koo fay mu di ko wax moom géewut ndeyam géewut baayam géewut kenn géewut kon dimbali leen seen bopp dimbali leen seen bopp dimbali leen seen bopp lii nekkul lu dul lu lay toroxal dalay toroxal ba abadan doo ci gañe say mbokk bañ la ku la gis du la naw foo jaar ñi joxoñ la foo jaar ñi xeeb la lii mooy kàttum xaalis ku bëgg ñi ñàkk làpp naw rek dama jéey ko xale bi yéen a dégg tey li mu wax man nag loolu laa am lu ma ciy wax ma di ko laaj soxna si ndax am nga numéro Wave wala. waaw am naa numéro Wave aussi dama bëggoon préciser. sa numéro Wave ñaata la 3 mois yi ma toog génnoon naa dem Tiwaawoon demoon naa toog julli naa sax maa ngi doon ñaan yàlla génne ma ci lii demoon naa si xat bu sëñ Babacar Sy bi toog naa ñaan naa fa bu baax a baax te sentir naa ne peut-être wuyu si ne ma parce que depuis lors ba tey laalatuma ko duggatuma ci dara dama toog ak sama dignité rek lu ma am baax na lu ma ñàkk du sama wërsëg voilà loolu daal la amoon lu may wax. mën nga maa wax sa numéro Wave ñaata la. waaw am na 78 la. 78. bind leen ko 997 jël leen ko. 997. 56. 56. 50. ah. 997 56 50. dégguma de waxaatal 78. 997. 997. 56 50. 56 50. may ñaan rek dama leen koy ñaan rek la. képp koo xam ne nii bëgg nga koo jàppale. def ko ni sarak tey 1500 personnes yi seetaan. wallahi la azim 1500 yëpp bu ñu defoon 1000 francs wallahi la azim moo am 1 million.
gis ngeen 1500 personnes yi képp koo xam ne nii maa ngi koy ñaan ci barki Sëriñ Babacar Si képp koo xam ne nii am nga benn tarfatal ay nii ci cofeel ci man ma am ko ci yow wala nga bëgg a jàppale comme sa rak dimbale ma ngir yàlla yónnte te yàlla rek tax 1000 francs rek kenn ku nekk ci ñun ci 1000 personnes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan 1000 et quelques personnes yi 1000 francs mu am 1 million ñu jàppale ko te yàlla rek tax soxna si yow damaa dégg nga ne application bi dindiwoo ko. non dafa woon mosuma application téléchargé application bi. ah mosul téléchargé application bi donc loolu mooy li am donc numéro bi moo nekk noonu 78 defe naa moo nekk noonu ñuy bind donc jéem leen ku ko man nga jàppale ko te yàlla tax ku ko man jàppale ko loo mën a def nga jàppale ko ci numéro bi nga xam ne nii moom la bind noonu soxna si ñu bàyyi la nga nekk ci suuf et ba ci kanam continuer leen ba ñi nga xam ne nii am nañu xoolal sa téléphone am na ñu lay dugalal xaalis may leen ko ku ko mën a jàppale rek jàppale ko waaw numéro baa ngi noonu am ku ko bind léegi nii waaw merci beaucoup ku ko mën a jàppale rek jàppale ko te yàlla tax ndax gis ngeen 1000 et quelques personnes yi buñ defoon 1000 francs rek kenn ku nekk 1000 francs mu am presque 1 million francs CFA donc jàppale leen ko boo leen ko mënee ndax ñu ñëpp ñoo dégg tey jafe-jafe bi mu am ak problème bi mu am et ñi may ko mu wàcc et ngeen ko 78 waa numéro baa ngi